mbokki internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm sama gaay ci yàlla billaay wallaay non tey moom kaa amatina de bu doy waar sax sama gaay ndeysaan xaaral ma xoolanteeg yéen ba ci kanam ma doog a wax kaa bi lii benn waay la ndeysaan benn xale bu góor cey yàlla nee na ma soxna Faatu man bi ma nekkee xale nekk ci diggante nekk xale bu góor rekk ay 15 ans 16 ans 17 ans nee na dama tàmm di dem entraînement di ànd ak samay xarit des fois dañuy dem plage bu ñu demee plage parce que dëkk bi mu dëkk dafa am géej ndeysaan ute naag suñu ceeskaay benn dëkk ñaari gaar nee na suñu demee entraînement ba wàññeeku nee na dañ doon faral di dem di toog ci benn lu mel ni genre foos waxoon na ma tur bi mais man jàppuma tur bi parce que mooy tur yu raar yooyu rekk xam nga nee na bu ñu toogee foofu di waxtaan nee na ma soxna Faatu ba benn jour ñu dem entraînement comme d'habitude ñu pare entraînement daldi toog ci genre foos boobu nee na ma maa ngi sol culotte mais nee na foofu boo fa toogee sa tànk yi day écarté wu ba pare day lang ndax ni ngay toogee la nee na ni ma toogee noonu écarté sama tànk yi rekk ak culotte bi ma sol noonu rekk nee na sama benn copain daldi jóge fële ñëw nee na ñëw ba jege si ma rekk daldi dugg ci sama diggante tànk yi daldi may wéeru ndeysaan nee na ma soxna Faatu bi ma wéeroo man affaire bi xawoon na ma jaaxal mais après dama xalaat ci sama bopp affaire gaayin la affaire xaritoo la moo tax mu ñëw dugg sama diggante tànk yi daldi may wéeru sama gaay cey yàlla ma ne ko ci cey tey nag dangeen may comprendre rekk de histoire bi may waaj a nettali moo xaw a doy waar ndeysaan nee na waa ji wéeru ko dugg ci diggante tànkami ba pare wéeru ko nee na ci noonu waa ji wéeru ko ba mu yàgg rekk waa ji làmbu bagaas yi cëtëtëtëtëtëtëtët ma ne ko góor ak làmbi bagaas yu moroomi góoram cey yàlla ma ne ko ci cey nee na mu daan ne ko yow booy looy def nii nee na booy bi bëlëfal daldi bàyyi nee na moom it mu bàyyi mu sedd mu ne kii xam naa konwam rekk moo ëpp mun na am sax day fo xam nga am na genre copain yoo xam ne dañoo yebante de telle sorte que ci lu ne dañ ciy dugg nee na moom mu ñaawee njortu noonu daldi bàyyi mu sedd nee na ñu dem ba gën a màgg nag nekk ay magum jëmm ba ku ci nekk yàlla may na la liggéey ba ngay liggéey di ca yëngatu nee na mu jékki-jékki laaj ca copain boobu ñu ne ko copain boobu léegi mi ngi ci beneen dëkk nee na waa ji ko wax copain boobu mi ngi ci beneen dëkk ba pare ne ko copain boobu de léegi boroom ñaari tur la ndeysaan mu ne ma mais soxna Faatu loolu bettu ma ndax li ma la nettali fii waa ji def na ma ko nee na ci laa réfléchir nag ma ne kon kii ba muy làmb sama waay yàlla yi ndekete du woon hasard nee na ma soxna Faatu neel benn ma ne ko sëñ bi nee naa benn mu ne ma yàlla dogal maa ngi liggéey mais yàlla def na ma nekk maçon ndeysaan ma ne ko sëñ bi yéen maçon yi yéen a fi ne yéen budul woon ak yéen nit dina liggéey ba wàcc bëgg dugg ci néegam delloo ay portam tëdd noppalu te du noppalu yéen dañ leen a war a jox seen cër ndeysaan mu daan ne ma soxna Faatu benn jour ma liggéey wàcc fayeeku sama xaalis ne tey xaaral ma dem jëndi samay cuus ndeysaan mu ne ma soxna Faatu ku bëgg ay sañse laa nag
nee na ma su ma sañsee ba taxaw su ma la waxee maçon laa doo ko gëm. ma ne ko mais maçon du dara liggéey la comme liggéey yëpp da ngay sol tëni nga takk soo paree nga dem sangu ba set nga sañse ba jekk fu nit ñi mën a dugg nga dugg fa parce que nag sàccoo fenoo te bu dul woon ak yéen nit ñi duñu am fu ñu dëkk. kon maçon liggéey bu noobul la. nit nag mooy liggéey bëgg a jël liggéey bi muy liggéey ñàkkal ko fayda maanaam liggéey ba pare au lieu mu dem summi ay tëneem sangu ba set dugg ci biir nit ñi mais day jël tëni ba di ko duggee ci nit ñi jàppee boppam waya mais nit métier bu noobul bu la yàlla jox boo ko respecté rek nit ñi respecté la. nee na ma jëndi samay cuus ci benn croisement bu nekk dëkk ba ma dëkk ndeysaan. nee na man daal jékki-jékki rek benn waay gaare motoom ndeysaan daan ne ma maa ngi laajte ko ñu sàngam. nee na ma ne ko pourtant de man côté boobu laa dëkkee. nee na waa ji ne ko ndax dangay ñibbi léegi nii mu ne ko waaw dàll yii rek may laay jënd dem. nee na waa ji ne ko bàyyil ma xaar la soo paree nga wonaale ma koñ bi ndax man gan laa fi. cey yàlla waa ji xam na koñ bi de yow yaa ko attiré waaye man sëñ bi man li ma jaaxal cey sëñ bi nee na dama mën a sañse nag ndeysaan cey yàlla. nee na waa ji ne ko soo paree ma yóbbu la. nee na mu jënd dàll ba pare daal di yéeg ci moto waa ji yóbbu di ko yóbbu. nee na ma ci noonu ñu toog ci moto bi di waxtaan mu ne ma xam nga jikkoy sénégalais rek dangay xamanteeg nit tey mel ni ku ko xam des années et des années. nee na ñu ne ci moto bi di waxtaan moto bi di daw ba mu yàgg. nee na waa ji ne ma yëkkatee sa tànk yi ma xool sa dàll yi. nee na ma soxna Faatu ma daal di yëkkati. nee na bi ma yëkkatee mu ne ma mu làkk ma français. nee na ma nag lim ma làkk man xaw ma ko ndax man sama njàng soriwul mun naa ne sax xaw ma dara ci ay moowi français. nee na daan ne ma sa dàll yi nice na nag sa dàll yi nice na de. nee na ma ne ko merci. nee na mu ne ma yow faaw nga ñëw sama kër ma may la ay dàll yu rafet a rafet a rafet daal di koy tettal koñam te waa ji kat dane woon xamul fa mu jëm sama gaay ma ne ko ca eskay. nee na waa ji ne ko noo tudd ndeysaan. nee na moom dafa amoon benn joueur boo xam ne équipe nationale bu njëkk ba la bu njëkk ba du bii nii de bu njëkk ba. nee na dafa amoon benn joueur bu ko ci neexoon neex fan sam la woon ndeysaan loolu day am. nee na waa ji da koo neexoon ba nga xam ne dafa demoon ba jël turam sax di ko woowee boppam. nee na moom comme wóoluwul waa ji bi ko waa ji nee noo tudd mu ne ko mën la diw mu équipe nationale. nee na jamono yooyu équipe boobu moo fi nekkoon di bomb comme ni fi équipe bii nekkee fii di bomb ndeysaan. nee na waa ji daal di ree ne ko diw mu équipe nationale. waaye yow nag bàyyi li ngay def waaye yow dangaa mën a nekk diw mu équipe nationale affaire yooyu. nee na mu reetaan ne ko non dama lay tooñ rek maa ngi moom dañoo bokku tur. nee na c'était juste pour éviter waa ji xam vrai turam. nee na waa ji ne ko baax na. nee na waa ji ne ko léegi danga may jox sa numéro bu ñu échanger numéro man dinaa la woo wax la ban jour ngay ñëw sama kër ma may la ay dàll yu rafet ndax yow dangaa bëgg sañse. nee na ma daal di koy jox sama numéro ñu échanger numéro. nee na ñu dem. nee na moto bi daw ba xaw ma fan. nee na waa ji wàcce ko nee na moom mu ne waa ji man fii laay wàcc. waa ji wàcce ko. nee na yëkkati njëgu paas. ne ko am maa la ko may nga dollee ko sa paas. nee na ma daal di jël. nee na ma soxna Faatu jour boobu dama banque tellement que ndax jour boobu affaire yi doxul te as tuut bi ma amoon dem naa jëndee ji ko ay dàll ndax bëggub sañ sa ndeysaan. ma ne ko loolu day am nit day bëgg boppam. nee na ma ñibbi. nee na ma nag sama papa sama xarit la depuis ba ma nekkee xale sama xarit la. nee na ba ma ñibbee ma wax expliquer sama papa ki ma indaale. nee na ma mais soxna Faatu ci biir bi may expliquer sama papa sax nee naa papa man de waaj li ma xaw a jaaxal ci moom mi ngi la ko solal benn débardeur te débardeur bi dafa xaw a jigéene. nee na mu expliquer papa ji li ma leen expliquer la dund ak waa ji. nee na papa ji ne ko defal attention de genre yooyu moom mooy loolu mooy tul de. nee na mu daan ne papa ji waa. nee na
ñu romb loolu. nee na mu xëy liggéey. nee na bi mu xëyee liggéey mu ngi dendoon ak goroom maanaam goroom bi ko may jabar waa ji am na jabar. nee na waa ji woo ko téléphone. bi ko waa ji woowee téléphone daal dina ko ñëwal fi ma la waxoon ñu tase fa ma jox la dàll yi ma la waxoon ndeysaan. nee na mi ngi wuyu téléphone goro bi di ko dégg. nee na mu wuyu ba pare mu coupé daal di koy gën a leeral goro bi. nee na goro bi ne ko ma ne la bul dem dëkk bi dafa jaxasoo surtout koo xam ne da ngeen a daje ci moto dong toogal nga liggéey sa liggéey. nee na mu daal di dégg li goro bi wax mu daal di bàyyi mu sedd sama gaay yi ne ko ca cay sama gaay tey li may expliqué nag dama ñor de dama bëgg ngeen dëgloo maa xel bañ maa dëgloo xol cay yàlla. Sénégal metti na billaay wallaay taalaay ni yàlla baax na. ndeysaan nee na ma bàyyi mu sedd ndax sama goro yedd na ma. nee na ma ñibbi soxna Faatu. nee na bi ma ñibbee ma daldi dem sama kër la lendemain. nee na waa ji xëy woowaat ma. ma ne ko parce que faussé nga. nee na bi ma woowee daan ne ma démb gisuma la. nee na ma lay ko sama lay. nee na ma waa ji ne ma am na message bu ma la envoyé sa téléphone liir ko après nga tontu ma ndeysaan. ma ne ko ca cey loolu. nee na ma soxna Faatu man jànguma te jamono yooyu téléphone touche moo gënoon a bari ci dëkk bi. nee na ma message simple la ma envoyé. nee na ma comme jànguma ma bàyyi ba egg suñu kër. nee na ma jox sama papa mu liiral ma ndeysaan. foofu nag ma daal di def taxaw seetlu xam nga man rek ndeysaan soo may nettali kaa damay def ay taxaw seetlu. ma ne ko sëñ bi yow nan la sa papa mën a jàngee école yow mii di doomam dugalu la école man kay nangu naa papa boo xam ne jàngul kooku mën na bañ a comprendre lu nekk ci jàng ba tax du dugal doomam école mais yow sa papa jàng na ba soo soxlaa message moo lay liiral mais lu tax sa papa tamit dugalu la école seetaan la ni. mu ne ma soxna Faatu wax nga dëgg sama papa dugaloon na ma école ba pare teg ci bakkanam pour ma jàng. waaye dafa am benn bis xaw ma dama amul moyen xaw ma. nee na sama papa dóor ma dóor yu méttee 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 métti. nee na ci la sama maam ñëwee sama maam ne ko kii bis ni ki tey lay mujjee jàngi école ndax yow danga koy rey. ndeysaan xam nga rek doom yu njëkk ya lu seen yaay dogu mënuñu ci dara. nee na ci noonu yaay ji dogu ne ko kii dootul dem école. nee na moom it mu daal di accepter li ko yaayam wax mu bàyyi ma dematuma école ndeysaan. nee na nag ci la sama maam jëlee yóbbu ma daara ma jàngi daara. nee na moo tax alxuraan laa jànguma école. ma ne ko ndeysaan loolu alxuraan it baax na ndeysaan. ci loolu ñu eggale waxtaan bi. nee na sama papa liir ko daal ne ma laay. nee na maag sama papa nag dañoo yebante ndeysaan. ma ne ko looloo baax di sa yebante googu day tax doo ko ragal a wax dara bu ko defee moom it mu mën la conseiller. nee na papa ji liir message bi rek yëngal bopp daal di ree. nee na mu ne ko papa waxal lu kii wax. nee na papa ji ne ko kii dey nee na papa ji reetaanaat. nee na mu ne ko waaye papa waxal lu mu wax waaye yow tamit. nee na papa ji ne ko kii de xam nga lu mu lay laaj ndax sa galaas mi ngi formé. góor guy laaj moroomu góoram ndax galaasam mi ngi formé. ay waay Sénégal ñun ñii fu ñu jëm. nee na papa nee na mu ree ne ko papa loo wax. papa ji ne ko ah loolu la wax de. nee na ndax sa ñàmbi mi ngi taxaw. est-ce que yàlla suñu boroom cay. ma ne ko mais yow sëñ bi yow lan mooy sa problème. yow lan moo tax yow góor bu la gis rek topp la. ndax yow nettali nga ma fi presque ñaari kaa yoo xam ne ay góor ñoo la gis topp la. mu ne ma soxna Faatu yemu fa de. nee na ma benn jour ma dem concert. sama benn musicien moo ñëwoon suñu dëkk tëgg fa concert. nee na ma ànd ak sama benn xarit. nee na ñu ñëw ci concert bi.
toog noonu ci ginnaaw a ginnaaw parce que dañoo demoon rek pour changer ji air nee na ñu toog jékki-jékki benn waay tamit ñëw gaare motoom nee na bi waa ji gaaree motoom rek tombeeg juste sama copain bi naan ma xaaral ma dem jëndi fee café ñu naan ndeysaan nee na waa ji gaare motoom wéeru ci moto bi fekk ma toog sañse ba sol sama kap nee na ma soxna Fatou dama bëgg kap nag kap moom lii moo may tàggaleeg moom julli ak tëdd nelaw nee na bopp neen duma ko def mukk nee na waa ji tamit wéeru ci moto bi ba mu yàgg rek dof-doflu rek ba dal ci kawam nee na première action bi mu bàyyi mu sedd mu ne xëy na waa ji dafa faux pas nee na fekk avant waa ji di def action boobu waa ji dafa ñëw toppoo ko booy sa kap bi naay si na de commencé di ko cokkaas nee na mu ree naan ko waa gis nga naan ko may ma ko nee na mu naan ko naa la ko may nee na waa ji dof lu ba dal ci kawam mu jàpp ne accident la nee na mu toogaat tuuti ba mu yàgg rek waa ji commencé koo làmb nee na ci la xamee ne waa ji borom ñaari tull rek nee na mu dóor kurfeñ nee na moog waa ji ñuy dóorante ba mujj gi waa ji xam ne affaire yaa ngi bëri waa ji nar a daw nee na bu fekk police soriwu fa woon ndax concert la woon gars yi ñëw àtte leen jàpp leen nee na moom sax dëj nañ ko fa tuuti après ñu bàyyi ko ci lañ xamee ne erreur bu ndaw la ñu bàyyi leen ñu dem ma ne ko muy ñetti nit bi nga gënee nekk xale bi ngay jënd daal ak waa ji fekk la concert moo yow sëñ bi yow noo mel ba gars yi di la toppee nii mu ne ma lenn de dinaa la ko xamal moom jayu ma sama bopp de mais nag yàlla dafa ma def nit ku mot ku am jëmm ku jantale ba pare ku mën a sañ sa it man dama bëgg sama bopp soxna Fatou su ma liggéey jee ba wàcc su ma la waxee maçon laa doo ma gëm ma ne ko mais loolooy nit soo liggéey jee ba wàcc su mil sa tëni bu mu mënti doon sangu ba set sañse mu ne ma te yëre góor yàlla dëgg laay sol duma sol yëre bu seere duma sol yëre bu kii man daal tuba yu góor yàlla yu yaatu laay sol yëre yu yaatu sax yu ma ëpp maanaam su may dox dangay defane danga may jox sax ab rappeur buy dox yëfi jantal meen dëgg laay def ma ne ko oh ndeysaan looloo tax gaa yi topp la waaye yéen man gaa yi ñun célibataire yu jigéen yi fu ñu jëm yéen bu fekkee ne góor ñi ñu ngi wër góor yu jantale nekk ay deux puces ay waay lii tey ñu cee jooy lii moom faaw ñu jooy ci nag ndeysaan lii moom faaw ñu def ci jooyu tonton Bas Jaxate yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan borom mais wuy yaay yooyu ya mais ñun fu ñu jëm képp kuy célibataire bu jigéen ci réew mi war ngaa tiit de sama gaay yi ñu ngi changé kii de waratuñu ay jigéen yu mool de ay xale yu góor yu mool la ñuy wër laa ilaha illallah cey bala maa ñëw ndeysaan ndeysaan mais au secours mais sauvez-nous quand même ñun fu ñu jëm est-ce que ñun ñii célibataire yu jigéen yi ñun jaaxle nañu c'est vrai gars yi xoolatuñu jigéen yu mool mais ay xale yu góor yu mool la ñuy xool ay waay ñun célibataire yu jigéen yi dina metti suñu côté de ndeysaan waaye yàlla baax na am na ñu fi des nag ñoo xam ne bëgg nañu ay xale yu jigéen yu mool ndeysaan nee na waa ji nee na moom noonu la ko yàlla bindee ndeysaan nee na bi mu xeexeeg waa ji ba pare nag nee na moom jour boobu sax posé wu na la question ndeysaan mu ne mais man lan moo nekk ci man ba gars yi buñ ma gisee rek bëgg maa def borom ñaari tur far force nee na après ci la ko benn xaritam ne non affaire bi du yow maanaam ni la yàlla bindee ñoom tamit ay góor yàlla dëgg la ñuy wër ndeysaan nee na ma Faatu loolu jàll ma am tuuti pause soxna Faatu nee na ma ne xam naa lee rek jaar la woon jàll na jeex na maa ngi ci sama jàmm léegi gëj naa dajeek ku ma arrêté di ma wax ay waxi deux puces ndeysaan nee na ma soxna Faatu ndeke jeexul de ma ne ko ay sëñ bi ko looy waxati nii mu ne ma toog ba ay jëmmi jamono sama benn jigéen daal di may booleeg benn waajoo xam ne sama jigéen bi moo ko luwe ci këram ma ne ko sëñ bi maa ngi lay déglu nee na waa ji ne day tabax sànceem nee na bi mu ñëwee di luwe ci sama kër jigéen bi dane ko
dama fee am sànce bu may tabax mais soo gisee ma bëgg a jël ci sa kër gi benn côté dëkk ci ndax fa ma dëkk dafa sori torop ak sama sànce bi te mënuma chaque jour di dem di jaabante di ñëw di surveiller maçon yi comme pardon fi ma dëkk dafa xaw a xëcc damaa bëgg a louer fii bu ko defee may mën a jage sama sànce bi nee na femme bi daal di koy louer nee na bi mu waxee waxi sànce nag femme bi comme sama jigéen la te yàgg naa kaa liggéeyal nee na femme bi daal di may woo ne ma nag kii bàyyil ma boole la ak moom nee na femme bi wax ko samay qualité nee na waa ji jël ma di ko liggéeyal soxna Faatu nee na ci biir li ma koy liggéeyal waa ji def ma xarit lool sax lool ndeysaan nee na ma naan waa ji baax na de nee na ma waaju jullite ndeysaan waajoo xamante ne boo ko gisee moom rek jëmm góor yàlla la yor amul dara loo ko mën a tuumaal rek boo ko gisee mu taxaw ndax jëmm góor yàlla la yor waa ji jullite na waa ji amul lenn loo ko mën a sikkal ndeysaan nee na ma soxna Faatu ci noonu waa ji des fois day ñëw sànce ba fekk ma fa di bëreeg man ndeysaan nee na waa ji daal saa yu ma fekkee sànce rek dina ma cokkaas naa no booy yaa ngi ci liggéey bi macha allah nee na ma dina fexe ba cokkaas ma ñu bëre di mel ni ay mbër yuy léewtoo nee na daal ci biir cokkaas boobu nag seetlu naa moom it mbilim lacc loxo bi laal sama waay yàlla yi ma ne ko ay yow mi sa waay yàlla yi sonn nañu de ndeysaan ku jóg rek làmb ko nee na ma daan ne waa man damay bëgg a jommi wala kii loxoom bi moo ciy dal te tayu ko nee na ma bàyyiwaat mu sedd ndeysaan nee na ma soxna Faatu waa ji di ma def noonu fu ma fekk daal dina fexe ba bëreeg man nee na ma nag bi mu njëkkee laal sama waay yàlla yi moom mujj gi suy bëreeg man dama koy éviter mais comme ndeysaan jox naa ko cër suy bëreeg man rek dinaa ko jéem a def benn léewtoo mbër fexe ba rëcc ci bàyyi mu sedd nee na sama xel mi commencé ñaaw ci moom ndeysaan nee na ñu toog ba benn jamono sama soxna am doom nee na ma war a ngénte nee na bi ma waree ngénte ma liggéey fekk nee na ñu ginnaaw suba la ngénte li nee na ma soxna Faatu ma liggéey ba maçon yi may engagé yu ndaw yi wàcc nañu ba man rek maa ci des nee na fi ma ci desee bay wàcc escalier yi rek ma croisé ak borom sànce bi ci dernier escalier yi mooy marche bi ma ne ko waa ji fële la taxawoon di xool gars yi pour xool ndax génn nañu ndax loolu coïncidence boobu mënul nekk ñee dem rek mu egsi loolu mënul ne nee na ma bi ñu dajee ci marche bi nee na rek waa ji daal di koy songaat comme ni muy bëree moom noonu naan ko waaye foo jëm da ngay wàcc ni nee na ma ne ko waaw nee na rek mu fëlaale ma yéegal bul wàcc yéegal nee na ma daal di yéeg ndeysaan nee na bi ma yéegee ñuy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg ma ne ko man damay ngénte ginnaaw suba mu ne ma waaw waxoon nga ma ko dangay ngénte kay nee na après ñu waxtaan daal di wàcc escalier yéeg ci oto waa ji nee na bi ñu yéegee ci oto waa ji nee na waa ji yëkkati 100 000 francs daal di ko koy fay fekk benn bor bu mu ko ameloon la ci wàllu liggéey bi nee na bi ko waa ji fayee 100 000 francs yi ba pare ne ko comme da ngay ngénte am sa 100 000 nee na après waa ji jëlaat beneen 100 000 francs may ko muy 200 000 francs nee na waa ji ne ko 100 000 yi maa la ko may ndax comme da ngay ngénte maa la comme genre ndawtal ñu ne ma ne ko ah merci beaucoup lii de teguma la ko woon nee na waa ji ne ko waaye dafa am lu ma la bëgg a wax nee na ma lépp oto baa ngi daw de nee na ma ne ko ah ma ne ko waa waxal li nga ma bëgg a wax nee na waa ji ne ko non garaawul sax nee na ma mais soxna Faatu boobu soupçonné naa lim ma bëgg a wax nee na ma ne ko waa waxal rek nee na oto bi di daw ba mu yàgg nee na waa ji ne ma garaawul ma ne ko ah kon baax na nee na bi oto bi dawee ba mu yàgg ma egg fa ma jëm ma ne ko may ma wàcc nee na ma soxna Faatu dama ne cëpp sama tànk ci oto bi rek nee na waa ji woo ma téléphone yow koo indaale mu wàcc sa oto même pas 1 minute nga woo ko téléphone cay doy na waar de mais yàlla baax na nee na mu woo ko nee na ba ma woowee nee na ma xool muy moom ma ne waa kii wàcce ma léegi la ma war a doyee nee na ma décroché nee na man xam naa li mu bëgg a wax da koy wiiri rek waaye dina ko wax nee na ma ne ko waa loo may doyee waxal rek waxal waaye s'il te plaît nee na ma may ko courage ne ko waxal yow loo bëgg yàlla nay jàmm waxal nee na pour mu génne li mu bëgg a wax rek nee na waa ji ne ko waa wuyu ma
naka bagage yi mbaa mi ngi taxaw nee na ma ne ko bagage yan daal di dof doflu bagaasu sànce bi pour réeral ko nee na waa ji ne ko waxuma la lool de dama ne dama bëggoon comme nee nga suba ngay jëndi xar nga jox keneen mu jëndali la xar maag yow ñu am fu ñu ànd dem nee na mu ne ko fu ñuy dem fan la ñuy ànd dem waxal li nga bëgg a wax nee na waa ji ne ko dama bëgg bi fi ñuy jëm bu ñu fa demee nga nekk góor yàlla nee na ma ne ko sëñ bi mais man góor laa de man yoruma daraay jigéen lu tax nga ne ma naa nekk góor yàlla mais man góor laa bul ma waxaat ma nekk jigéen ma nekk góor yàlla parce que soo waxee loolu day mel ni kon man dama yor comportement jigéen nee na mu ne ko non waxuma loolu maanaam dama bëgg nga nekk góor yàlla rek nee na ma ne ko ah mais man góor yàlla laa nag nee na ma xaw a tàngal foofu far fi may waxee noonu rek nee na ma mel ni ku coupé sama téléphone bi nee na bi ma ko coupé te tayuma ko nee na xam naa waa ji tiit ci coupé bi ma coupé nee na waa ji woowaat ko nee na waa ji woowaat ko rek ree ne ko yow booy tàppet nga rek nee na mu ne ko ah ci lan mu ne ko yow soo gisee ma naan la nekkal góor yàlla dama laa bëgg a may sama benn rakk bu jigéen moo tax ma naan la nekkal góor yàlla noo waa ji moo ñeme yàlla billaay wallaay taalaay tët nee na man naan du ko demee nee na ma ree rek daal di koy bàyyi ci biir nee na ma continuer sama yoon mu coupé nee na ma dem ngénte sama ngénte xew sama xew nee na ba xew bi paase sama gaay nee na bi xew bi paase mu reprendre liggéeyam nee na nag xam naa waa ji danaan kii tey la tey suba la nettali bi soxna Faatu nee na ma xëy woo maçon yi ñe leen nañ commencé waat sànce bi nee na ñu xëy rek dem liggéey ñun ñëpp nekk ci sànce bi ndeysaan di liggéey nee na ba ay 2 heures rek waa ji ñëw sànceem la moo ko moom heure bu ko neex lay dugg heure bu ko neex lay génn nee na bi waa ji ñëwee daal di indaale ay lekk ay naan xam nga rek ndeysaan man parfois nit buy indaale ay lekk mel ni nit ñi lekk da leen a tiital wala nii man damay jaaxal nga ne indaale ay lekk ak lu ne la indaale daal di koy indaale ci sànce bi nee na ma soxna Faatu man ma ne ci sama liggéey rek nee na maag yeneen maçon yi nee na comme man maay chef de sànce bi man maa fay mujj chaque jour ma ne ko loolu la waa ji xam nee na yeneen maçon yi liggéey ba seen heure wàcc jot nee na yeneen maçon yi daal di may tàggu ne ma sawaay ba deme ma ne leen ba deme nee na rek waa ji ne yàlla dikk na comme man ak moom rek ñoo des ci sànce bi ma ne ko da koo préparé moo tax mu ñëw yendu si fa ñëw fa depuis 2 heures parce que xam na ne maçon du wàcc ci 2 heures nee na naka la gaa yi dem man ma sëgg foofu di eggale ay finition nee na ma sëgg ba mu yàgg ma siggi di continuer li may def ma jékki-jékki rek gis ku ma koot ba mu dëgër laa ilaha illallah nee na ma ne ko mais sa waay looy def nii nee na mu naan ma ko booy yow tamit li ma bëgg defal ma ko booy yow tamit defal ma ko nee na soxna Faatu ma dem bay réagir nee na ma xam ne su ma réagiree comme ci sànceem laa nekk mun na ma fee jiiñ dara te bu ko defee nit ñi bu ñu ñëwee dañ koy gëm ndax waa ji yor na comportement boo xamante ne soo ko xamul su waxee benn wax danga naan kii du fen li muy wax dëgg la wax nee na rek foofu ma daal di réfléchir nee na ma naxanteeg moom ne ko waa copain yow tamit fii dara xeju fi léegi xam nga nu ñuy def comme nekk na sa xel ba nekk sa xel dangay bàyyi nga wut fu la neex ñu dem fa yaa xam milieu bu luxe bu la neex ñu dem fa ma defal la li nga bëgg ndax nga may ma jàmm ndeysaan nee na waa ji doo koo bàyyi nee na bi ko waa ji bàyyee nag nee na après mu gis waa ji mel ni kuy lox patine ma ne ko ndeysaan dafa forcé nee na waa ji di patine nee na ma dalal ko rek ne ko léegi nañ dem comme maa ngi doon waaj a wàcc sax yow laa doon xaaraale moo tax nañ dem nee na ma soxna Faatu ñu wàcc escalier yi génn sànce bi nee na dañoo génn sànce bi rek ma gestu rek gis ay booy yu toog na la ci àngal bi teg seen ataaye di ataaye rek nee na rek ma profitoo nee naa xam naa ne fii am na ay nit dinañ ma seede rek nee na ma ne ko grand yaa nangam taan sa ndey nee na mu naan ko booy suturaal ma nee na ma soxna Faatu foofu nag ma daal di bàyyi mu sedd ma ne ko waa parce que sax affaire bi bu jógee ña fa toogoon mun nañu ñëw filmer leen parce que Sénégal moom léegi dañoo yàqamti dégg tell rek ba taal seeni téléphone nee na ma bàyyi mu sedd nee na mu ne ma yéegal ma déposé la comme d'habitude moo ma daan déposé nee na ma bañ
ndeysaan nee na mu insisté booy ñëwal rek ñëwal ma déposé la nee na ma yéeg parce que man xam naa ne maa ko ëpp doole te ci oto bi munu maa def dara nee na bi ma yéegee nee na ma koy xas nag ma ne ko yow grand yow it ku la bàyyi yow grand yow ndekete yow li nga yiw yëpp ma apprécier la ndekete yow borom ñaari tur yi nga grand yow it nag yow it nee na grand bi ne fa naan ko noo bàyyil wax jooju waxi borom ñaari tur kenn du ko tudd non non Sénégal neex na moo yow ngay def ab métier ba pare nga ne bu ko kenn tudd ndax baaxul kon yow li ngay def lan la nee na grand bi yóbbu ko ba fi muy wàcc nee na grand bi wàcce ko ndeysaan nee na mu dem grand bi dem nee na ma soxna Faatu ma xëy ma am ay bagage yu ma waroon a jële ci benn koñ nee na ma dem ca koñ ba di jëli bagage yi nee na rek grand bi woo ma borom sànce bi nee na ma wuyu ko mu ne ma yow foo nekk nii nee na ma ne ko tey de damaa génn dew ma sax sànc damaa am fu ma dem am ay bagage yu ma doon lijjanti foofu rek nee na waa ji ne ko yow dafa am samay karo yoo sàcc yóbbaale ko sama gars yi xam ngeen lu ngeen jàngatee ci loolu waa ji xam na ne weeru na ci xale bu góor bi léegi il faut que mu détourner attention wu nit ñi jiiñ ko sàcc nee na ma ne ko karo mu ne waa ma ne ko yow man say karo lu ma koy doyee benn mooy yow fi nga teg say karo man aw ma fa accès bay laal say karo xoolal ku sàcc say karo mais man sàccuma say karo nee na man boobu comprendre naa jeu bi muy joué nee na mu coupé nee na ci noonu rek waa ji njëkkantu dem ci femme bi ma booleeg moom xam nga moom mook femme bee bokku kër ma ne ko waa mu dem ne femme bi yow sa maçon bi nga ma booleel dafa sàcc samay karo nee na femme bi tamit ci boppam xam na sama jikko daa ne ko ah loolu de kon jikko ju bees la ci moom diw dafa jub de diw du laal alalu jàmbur looloo tax ma taamu ko moo tax bi ngay liggéey sa sànce bi ma boole la ak moom mais diw dafa jub léegi nag comme jiiñ nga ne dafa sàcc say karo te maa la boole woon ak moom bàyyil ma woolu ko fii mu ñëw mu wax ma ndax dafa sàcc say karo ndeysaan ma ne ko moo tax nit booy jëflanteeg moom nga xam jikkoom suñ koy tuumaal yenn wax yi weddil ko loo mën jusqu'à preuve du contraire parce que nit boo ko xamee am na yoo xam ne bu ñu la nee def nga ko dangay bañ jusqu'à preuve du contraire waaye nga xam jikkooy nit ñu koy tuumaal na ko su dul noonu nga ne patt mel ni ku ci ànd loolu jikkoy naa fekk la yàlla nañ ci yàlla musal te ndaw si dafa wax dëgg rek te yàlla te xameewul waa ji affaire u sàcc kon loolu la ko mën a seedeel nee na mu woo ndaw si woo ma téléphone ne ma yow diw nee na danga sàcc ay karoom nee na ma ne ko sàccuma ay karoom mais nag li ma la bëgg a expliquer du waxi téléphone ma ne ko wax nga dëgg de waxi téléphone de léegi moom dañ koy moytu nee na mu ne ndaw si dinaa ñëw sa kër expliquer la maa ngi moom li ñu boole mais du ay sàcc karo moo ñu boole nee na ma soxna Faatu dama tëxët ma nekk ci samay activité ba dewuma jour boobu nee na ndaw si woowaat ma ne ma yow ñëwal nga leeral yaag waa ji ndax mi ngi lay accuser ay sàcc karo nee na ma ci laa daggee li ma doon def dem kër ndaw si expliquer ndaw si fi ma jaar ak waa ji yëpp ci affaire u ñaawteef nee na ndaw si ne tekk ba mu yàgg daal di réfléchir ne ma diw ma ne ko naam mu ne ma li ngay wax dama lay gëm nee na ma ne ko lu tax nga may gëm nee na mu ne ko ndax sëñ bi ba mu fi dëkkee ba léegi ndax ne ma woon sànceem bee tax mu luwe fii waaye am na kër fameem am na fa soxnaam ak yéppam mais pour bëgg a jege sànce bi moo tax mu jël fii néeg pour mën a surveiller sànce bi waa ji nee na ma ne ko waaw mu ne ma mais li ma jaaxal waa ji ba mu fi dëkkee léegi jigéen musu fee ñëw di ko seet ay góor kese ñoo ko fii seet te nee na li ma ndaw si ne ko te li ma jaaxal mooy waa ji des fois góor day dawal otoom ba ci buntu kër gi ñëw nuyu ma fay ko mu ne ma diw nee na nga jox ma caabi néeg bi nee na su ma ko joxee caabi bi kooku góor lay doon su demee day ubbi toog di ko xaar balaa mot 10 minutes moom ci boppam mu ñëw gaare yéeg ci kaw ne ma ana diw ñëw na sama xarit la daf maa seesi nee na ma man nag affaire bi jaaxaloon na ma ndax góor boo xam ne ay góor rek a koy seesi te góor yi koy seesi ñoo koy duñu ànd ñëw ñoo koy jiitu après mu doog a yagari topp seen ginnaaw ñëw yéegandoog ñoom ci kaw nee na ci la ko femme bi avoué nag ne ko kii nag kon li nga wax ci moom dëgg la nee na femme bi tamit enquête ba am ci lu ko leer ne waa ji 2 puces la nee na te femme bi dafa jullite mooy jigéen ñu jullite ñooñu nee na femme bi jox ko dele ne ko génnal sama kër man duma loué 2 puces comme ça 2 puces dem na ba leer nañ génnal sama kër te nee na waa ji yor na jabar ak i doom nee naa ko ndeysaan mi ngi lor doomu jàmbur mi ngi takk doomu jàmbur ba pare nekk 2 puces
léegi mu jële fi feebaram wàllu ko doomu jàmbur rey ko ba muy bëgg a dee waay nag yaa xayti mu laan nag kenn terewul kenn def lu la neex de fii yoonu kenn nekkul ci lu nit di def fii ku ne yàgg yàlla yaa xam waaye bu leen lor doomu jàmbur yi mais pourquoi ngeen bëgg a nëbbu nit ñi te nëbbuwu leen yàlla mi leen tiim yow yàlla tiim la ngay def naka sudul noonu léegi nga takk doomu jàmbur pour masque nit ñi parce que yow 2 pièces nga tamit mais loolu pour lan yow kay nekkal sa 2 pièces am nga ci droit mais doomu jàmbur kay bu ko takk léegi xale boobu nga takk yaa ngi koy lor te ndaw si luwe la ak waa ji nga dunduloo lii mu dund mënuñoo dem ci sa jabar wax ko li ngay dund parce que ñu ngi bañ tas sa famille mais ñun fan la réew mi jëm gars yi defaraat leen toogaay yi man jigéen ñi laa yërëm de bu ngeen xefee du ngeen am jëkkër de ni ngeen di wëree jantal meen yi noonu la saa gars yi di wëree ay jantal meen comme yéen dafay daal di metti doy na waar léegi nag waa ji ci boppam ñe na moom dafa soxla conseil ndax moom conseil bi mu soxla mooy lan la ko ñu ko góor ñi toppee rek toujours rek di ko laaj ndax say galaas day formé ak di làmbu ay waay yàllaam nee na moom problème boobu la am moo tax mu indi nettali bi émission nettali ku ci am nag loo koy conseillé ak loo koy dolli nga dolli ko ndax wax dëgg fa yàlla jàmbaar la daw na ay tentation ba toll fii mu toll te su ko neexoon mu accepté tentation yi ndax bëgg dërëm wala bëgg alal wala moom jëmm ji ko yàlla jox ba 2 pièces bu ko gis topp ko mu profitoo ci di ko def ngir bëgg alal mais ndeysaan daw ba sonn ak jaaxle bañ beneen 2 pièces toppaat ko moo tax mu indiwaat émission bi émission nettali pour que bu ko 2 pièces yi dégloo may ko jàmm xam ne moom 2 pièces taxu koo jóg moom maçon bi ko yàlla def moom la nekk di ci liggéey am ci fulla bu wàccee sañse ba jekk yor jabaram ak njabootam sama gaay yi mbokk internet di ku ci am loo koy conseillé nga conseillé ko ndax wax dëgg yàlla waa ji sonn na gaay yi ñu koy sonal sa glace day formé sa ñaam bi day taxaw ci góor yàlla magum jëmm di laaj moroomu góoram loolu non man waaru naa waaye yàlla baax na tey lii lañ leen indiloon ci émission nettali di jaale ndeysaan suñu mbokk artiste boobu ndeysaan Daba Soumaré nekkoon fii artiste boo xam ne macha allah ñëpp a ko xam mu fi doon joué ay théâtre yu am solo ay jàngale ay yeete macha allah théâtre am bi ma njëkk a seetaan yeete leçon de vie bu am solo la ci joué woon ñu koy ñaanal yàlla xaare ko aljanna malaaka yërmande teeru ko yàlla may njabootam xolu muñ may leen xolu muñ ba ñu mën di ñaanal seen waajur saa su nekk Daba Soumaré nekkoon ko am njëriñ ci réew mi macha allah waaye nag yàlla moom bu soxlaa rek ñëppay ñàkk yàlla na ko yàlla yërëm te malaaka yërmande teeru ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag tey sama benn xarit Aram Dieye depuis Dakar xaw ma yaa ngi Dakar xaw ma yaa ngi Mauritanie comme yow da ngay ping-pong dégg naa li nga wax jërëjëf baal naa la Aïssatou Mbodj maa ngi lay ziar di nuyu Binta Ndiaye benn mbokku internet la nee na ma faatu dee ma nuyu kon nag Binta nuyu naa la maa ngi lay ziar bu baax a baax di jaajëfal Aram Dieye li nga wax amul problème baal naa la nee nga damaa mën a jël sama temps ayca merci beaucoup. di jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi di nuyu équipe technique bu Thiès Info yëpp di nuyu suñu DG Sey Latir Oumar Sey madame Diouf la directrice di leen joxaat dig daje ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kasu café